أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama di nuyu mbokku internet yëpp macha allah di ziar ñëpp bàyyiwuñ kenn rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi abonné ci suñu chaîne bi di Al Batin te wéy di partage vidéo yi ñuy am mbégte ci ñoom bu baax a baax ak kontaante di leen ñaanal yàlla di ko ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci YouTube bi ci Facebook bi suñu page Facebook Al Batin wala Kaay Faju ñuy ziar ñëpp macha allah di wax ne nañu woy di abonné di aimer vidéo yi te di ko partager dimbali nit ñi macha allah. ñu ñëw tey indi tegtal boo xam ne duñu guddal wax ji ndax jot amul waaye mu di tegtal boo xam ne nit ki bu ko defee ci kàttanu yàlla jamono ji moom dafa xaw a yéeme waaye nit ki fekk mu ngi koy jëfandikoo chaque at ci at bim ko jëfandikoo ba keroog at bi di dellusiwaat ci weer woowu képp ku ko ci liggéey day daal di faatu ci kàttanu yàlla amul ci kisaaka amul dem te ñëw ci secret mag yi la bokk muy secret boo xam ne ci juróom-ñaari nen lañ koy liggéey balaa ñu ciy ñëw di leen wax ne comme ñi yittewoo listixaar macha allah bu ñu woowee ci numéro yooyu affiché wala ci numéro whatsapp bi nga xam ne mooy 118 bi danañ ci jëflante listixaar bu leer incha allah rabbi duñu xool nag listixaar rek la ñuy def ñi yittewoo it li nga xam ne mooy càngat tijjeeku càngat yu baax a ngi fi càngatu bayre yu foor yu ànd ak kaaraange tul yi it pare na ay tulang fi ñi ko yittewoo macha allah mboolem lu nit yittewoo rek bu ñu woowee ci kàttan yàlla nañ ci jëflante bu gën a rafet ci kàttan borom subhanahu wa taala léegi li nga xam ne moo jëm ci càngat bi may wax nit ki ndem moo ngi ragal ñu teg ko ay gàllankoor ay liggéey ak yu mel ni ki yooyu na bindulu suratu rahman arrahman allama al quran ba mu jeex suratu rahman ngay bind ba mu jeex tàkk nga bind ko jël kayit bind ko ci waaw nga ut bindkat ku mun bind koo xam ne du tëj miimeeg yooyu yi war a tijjeek yëpp dina ko tijji bu ko bindee ba mu jeex nga daal di koy xooj def ko saafara nga jël saafara soosu nga jënd juróom-ñaari nen nga dugal ko ci saafara si baxaleek ko boo ko munee def guddi moo gën nga baxal ko ba nen yi ñor doo ci def dara nag waaw bu nen yi ñoree boo ko dindee nga bàyyi ba nen yi sedd nga ut bu la neexee nag nga ci suy poobar wala timasi di ko lekk léegi da ngay jublu penku nga teg juróom-ñaari nen yëpp nga lekk yëpp ci guddi gi waaw bu juróom-ñaari nen yi jeex boo ko mënta jeexal rek garab gi baaxul juróom-ñaari nen yëpp nga lekk moom jeex tàkk ci même guddi gi toog jublu penku benn toogaay bi ci kàttanu yàlla képp ku ko def ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jour bi nga ko def weer wi nga ko def fekk delsi waatul ku la ci liggéey de incha allah rabbi wallahi amul sikki saaka amul dem te ñëw macha allah ñu koy def addiye di ko joxe di wax ne secret bu wér la na ko ñëpp def macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen partagé ko nag dimbali ci jaamu yàlla yi partagé leen ko macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh